asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo asamaan si dina mel comme ni mu meloon barki démb ak bis bi ko jiitu maanaam am niir yoo xam ne dinañu xaw a takku tuuti ci boori Kédougou ci booru sud-est réew mi te foofee ci guddi tey ji incha allah jëm ba ëllëg ci fajar mën nañ fa am ay wis-wisal ci gox googu ginnaaw loolu noonu nag tàngoor goo xam ni dina xaw a tar tuuti ci boori penk réew mi lañ nar a nemmeeku ëllëg ci digg bëccëg incha allah bu ñu tàmbalee xibaar yi ak animation satellite bi dinañu gis ni guddi tey ji incha allah asamaan si dina xaw a bëri niir tuuti rawatina ci boori digg réew mi jàpp bët saalum ak penk foofee nag dinañ fa nemmeeku ay niir yoo xam ne dinañu xaw a tàkku tuuti gën a tàkku sax nag ci boori sud-est réew mi foofu tamit ci guddi tey ji incha allah jëm ëllëg ci fajar mën nañ fa nemmeeku ay wis-wisal ci boori Kédougou bu ñu xoolee prévision yi ñuy xaarandi guddi tey ji incha allah tàngooru guddi lañ nar a gën a nemmeeku ci boori penk réew mi comme ni ñu koy gisee ci naatal bi température yi dinañu toll ci ñaari fukki degré ak juróom ñett comme ni ñu koy gisee fële ca Tambacounda waaye dinañ amaat lu toll noonu fële ca Matam incha allah te fanweeri degré nag mooy température bi nga xam ni mooy gën a kawe ci guddi tey ji incha allah jëm ëllëg ci fajar ñu nar ko amee incha allah ca Bakel ak Kédougou bu ñu xoolee nag boori digg réew mi dinañu am ay température yoo xam ne dinañ toll ci ñaari fukki degré ak juróom comme fële ca Linguère waaye tamit ca Fatick dinañ am ñaari fukki degré ak juróom benn ca Kaffrine amaat ko ca Kolda bu ñu xoolee nag boori digg réew mi température yi dinañ toll tamit ci ñaari fukki degré ak ñett fële ca Mbour ak Diourbel jàpp ñaari fukki degré ak benn sax fële ca Thiès ñaari fukki degré ak ñett dinañ ko nemmeekuwaat encore ca Dakar te boori Saint-Louis tamit ñaari fukki degré ak benn dañ fa nar a nemmeeku Louga moo nar a jël raw gàddu guddi tey ji incha allah ak température boo xam ni mooy gën a néew ci guddi tey ji nar a toll ci ñaari fukki degré bu ñu demee ëllëg incha allah asamaan si dina wéy di ami niir comme ni ñu koy gisee ci lii ëpp ci réew mi ak noonee nag tàngoor goo xam ni dina xaw a desandi ci réew mi ci lii ëpp ci réew mi bu ñu xoolee gox yi nga xam ni ñoo nekk ci biir réew mi dinañu gis ni température yi dinañu xaw a kawe ak ñeent fukki degré yoo xam ni dinañ ko nemmeeku ca Fatick waaye dinañ am tamit ñeent fukki degré ak benn ca Sédhiou ñeent fukki degré ak ñaar dinañ ko am ca Kaolack amaat ko ca Diourbel waaye jàpp sax bët gànnaar réew mi fële ca Podor bu ñu xoolee ci diggante Linguère Kaffrine wàcc ba boori Kolda dinañ fa nemmeeku ñeent fukki degré ak ñeent fukki degré ak ñeent lañ nar a am muy température bu kawe fële ca Bakel waaye nag Matam moo nar a jël raw gàddu ëllëg incha allah ak température bi nga xam ni mooy gën a kawe ci digg bëccëg nar a toll ci ñeent fukki degré ak juróom bu ñu xoolee boori géej gi incha allah tàngoor goo xam ne dina xaw a wàññeeku tuuti comme ni ñu koy gisee ci diggante Saint-Louis Thiès ak Ndakaaru ak ay température yoo xam ne dinañ toll ci fanweeri degré ak ñaar ca Thiès Saint-Louis nar a am incha allah ñaari fukki degré ak juróom-ñeent mais Ndakaaru moo nar a am température bi gën a néew incha allah ci guddi ci ëllëg ci digg bëccëg nar a toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñeent bu ñu xoolee nag li des ci réew mi ay température yu xaw a weesu fanweeri degré lañ fay nemmeeku incha allah mbokk yi ma dellu di leen fàttali ni ëllëg incha allah tàngoor gu méttee métti dinañ ko nemmeeku ci boori penk réew mi waaye sax boori Linguère jàpp Kaffrine wàcc ba boori Kolda incha allah dinañ fa nemmeeku tàngoor goo xam ni dina xaw a laal gox yu bëri ci réew mi te balaa boobu nag ci guddi tey ji incha allah jëm ba ëllëg ci fajar dinañu nemmeeku tamit tàngoor ci guddi gi ci boori penk réew mi ak asamaan soo xam ni dina xaw a niis tuuti jàpp mën nañu wax sax dina xiin ci boori Kédougou ndax am nañu yaakaar ci am fa ay wis-wisal incha allah ci guddi tey ji jëm ba ëllëg ci fajar mbokk yi looloo ñëw seen xibaar météo ñu leen di ñaan ngeen di wéy ci topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xale yi di leen dig daje altine incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam